am naqar bu mu dul mën a nettali ñàkk a mën a wax gi daf koy gaañ ñàkk a mën a nettali bi daf koy gaañ loolu maa ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax maa ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax a baax àdduna amul benn solo bëgg naa ngeen bàyyi ci xel léegi nag dama bëgg yéen ñi may déglu yëpp dama bëgg ngeen déglu ma tey Thiam Teranga xam naa booy nelaw da ngay connecté suma live bi ak sa deret bu ma ne hoo nga taxaw Thiam xaaral ma may la loo capté commencer capturer après ma jàll ci gars yi élection législative yi passé dafa am benn faute bu Ousmane Sonko defar am benn stratégie bu mu suwee mook Jomaay looloo tax gañewul Ousmane Sonko gañewul de dafa marqué point ba pare humilier opposition bi ban faute la defar législatif yi weesu dafa nangu woon Yewwi Askan Wi tombeek Khalifa Sall génn prison amatul xaalis mbooloo mi wàññeeku na Déthié amul mbooloo baat xamagut dina bokkam du bokk moom la ndaw ñi di déglu mu nangoo ànd ak ñoom loolu erreur bu mag la woon dafa na demal boppam lu mu am jël mais politique da ngay daanu bi ngay daanu moo lay màggal looloo màggal Ousmane Sonko bii ñëw mu ne Jomaay 2024 bokkuma ak ñoom Pastef képp la ku bëgg ñëw ku bëggul toog parce que majorité ci Sénégal keneen mënu ko woon am ku dul Pastef defaraat boobu mu defaraat erreuram bi passé moo ko may lii gaa yëpp cuub seen drapeau gor yi toog te réew mi ku gor ñi àndal doo gañe ndax gor yi bariwuñ ku borom jom yi àndal doo gañe ndax borom jom yi bariwuñ ku ñu baax ñi àndal doo gañe ndax ñu baax ñi bariwuñ beneen bi mu mel ni ku joteeg jomaay mel ni ku màndu ci politique wane ne liggéey rek la Ousmane Sonko victimisé wu comme nam daan def patriote yëpp ànd ak moom ñi woote wut mooy ñi àndut ak moom dañoo tayal képp ku ànd ak moom da ngaa wote gis naa patriote bu yónnee waa këram xaalis pour voter ji gaa yëpp taxaw ci musul réeroo ak jomaay musuñoo jotee mais manipulation la woon pour ñu nangu ne jomaay Sonko da ko fal ba mu nekk président mu war ko neen ànd uuf dimbale Sonko jomaay bu waxee jaar nii Sonko wax jaar nii te ñoo bokk reer maanaam ñoom ñooy ndékke tasaaroo ku ne wax guddi ñu bokkaat reer manipulation bu dafa jàll ba patriote yi sot la Sonko demuñu woon voté ji den doon wane message den doon wan jomaay na ko hoo kii moo la fal di wan Sénégal ne hoo ñun Sonko la ñu bëgg moo tax dëkk bu naqare bi seen yoon nekku ci vaar yu bari seen yoon nekku ci li leen ñor mooy Sonko gëm nañ ne dañ ko bëgg a war te ñoo dimbale Sonko mu fal jomaay dañuy wane seen bopp lii mooy élection législative yi moo tax gars yi am député yi ñu am ku doon wax dégluwuñ la dafa am mer muñ doon faj te faj nañ ko ci seen façon léegi nag lan moo tax li Sonko gagné nii présidentielle législative baax ci opposition bi mooy lay amatul ba falu jotee nga laaj ñu ne fal leen jomaay xooluñ expérience am ak mën-mënam den koo fal ngir yow leen bëgg den koo fal ngir ci patriote la bokk assemblée jot faluñ la assemblée ñu humilier opposition bi ki amoon 35% ci élection présidentielle wàcc ba 5 députés mbata Pape Diop boo ko gis-gis Barthélémy borom Ndakaaru wan ko ginnaaw kon am ngeen lépp li ma jaaxal kay mooy campagne ngeen duma ngeen yëkkati ngeen ba ci kaw ba woon nit ñi ba ñëw ngeen fétti ba biir laal suuf nit ñi félicité leen ngeen continuer di saaga xaw ma kay ngeen di bëgg
léegi nag yéen a ngi noonu réew maa ngi noonu assemblée nationale baa ngi ni excuse amul man su ma doon Sonko man législative yi bëgguma ko ndax ma am lay 2019 mais sénégalais yi tey la ñuy gën a impatient ak moom donc lii baax na wane na lu bari mais opposition bi ñooy am avantage bi 2029 incha allah parce que Sonko du mënta liggéey mën na liggéey mais lim digge mënu ko li sénégalais yi di xaar du ko mës a def yonentu bi mu ñëwee diggul kenn àjjana daf ne yàlla kenn la julli leen oor leen yar nit ñi bañ tegu ci yooni àjjana su ngeen gëmee ne Sénégal dañ ko yàq sàcc xaalis du ngeen ñëw ne dañ koy defar tey dañ ko waroon a gëmloo leneen ak leneen mais la baax na bref caam loolu pour yow la woon ma dellu ci li may def man waxoon naa leen ko ma ne leen législatif yii ñu naan den koo jox xaalis man buñ ma joxoon ma lekk ñëw campagne kenn joxuma campagne ma su ma yoon nekku ci su ma yoon ci législatif yi xam ngeen campagne ngeen ba pare waxuma ci bisi élection bi ma fay suma connexion kenn gisuma toppatoo ji suma soxla